yéen booy ñu leen di diri ngeen naan non sama ndong li tegal ma ko fii fee la war a dal wa euro ak dollar du moromu CFA. CFA la li ñuy jaay sur le plan international ay téeméeri millions jëm juróom fukki millions ñeenti téeméeri millions ci benn œuvre d'art rek. loolu fu mu am ñu war ko toppatoo. noppi. ah tey rek lañ la abal suñu néeg. mais bëre bi nag. parce que Gonzales da am dil bu ñu teg. yow mënoo fee ñëw chaque jour. mais yow tey rek lañ la abal. c'est le sang qui coule. dans les veines. Tony dañoo xoos soo ba léegi lekkul. kër goo xam ne kenn amul seetlu. lay xool rek. baaxul quoi. mais bu ñu amoon tuuti mburu sax. xanaa ñu lekk ko. Kiming Tang Kamara la ko yettaloon moo ko yettaloon Kiming Tang Kamara woonu sa maam ba mu ñëw mu jox ko. kuy doom lu ma sàmm. dina ayanga de ayanga de. atu feeñ na atu ma réeroon moo feeñ teg bagu Gàmbi ba ñëw fii. kuy aatu bi loolu. waaw yow sama jëkkër n'est-ce pas. sëñ ma may la ndox. Chez les colocs, ma fille c'est ça. Chez les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Déranger Couture chez Vieux Diop. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie machallah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Waré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigamma xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Waré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Waré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Waré boutique lépp luy pirxa original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxa original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Waré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage yu Waré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Waré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Waré boutique toutes les femmes sont chic. Chez les colocs,
bàyyi leen fu ngeen gis borom rasta rek defe ni doroge la wala bal la puy de. yaa wax dorog de. bu njaañ bu yëpp am njaañ nag. yow sa téeméeri karaw yeeg juróom-ñeent bay lang doxaankatu jabaru jàmbur nga. waaw loolu la sa xel daj. waaw loolu nga def nag sa xel moo dalul. waaye kii dama koy jàppale di ko exposer sur le plan international. bay nappi. dafa am échange international bu ma ko ci bëgg a boole. échange ndax international actuellement nii euro ak dollar du moromu CFA. CFA la li ñuy jaay sur le plan international ay téeméeri millions jëm juróom fukki millions ñeenti téeméeri millions ci benn œuvre d'art rek milliardaires yi taxaw di ko xëccoo ndax benn pièce lay doon. loolu fu mu am ñu war ko toppatoo pour yóbbu ko. nappi ah kii laay mais comme demee na nii nag. ah wax dëgg yàlla nag jàmm moom yoonu jàmm sorowul. léegi nag comme noonu la ah ngeen seet nan ngeen def rek. tey bu gaaw jugé yow tamit doo xamul ki ma kan mooy kan. ndax dafa bokk ci ñi ma sélectionné woon ci Afrique. waaw déglu man mii dama ëppal. sant waa. ja man la neex Samb. waaw Samb neex. waaw man maay neexam. dëgg la maay neexam déggoon ni may wooyee. maa ko takk waaw xam nga daa am ay booy yu ko fi doon jëm bu ñu dajeeg ci mbedd mi booy rastamaan yi di ko piis ak bu demee place ak yooyu. moo tax rek ma juum. noppil waaye damaa juum maa ngi déggalu. dëgg la ah da nga koo bëgg a yóbbu essence international. moom jàmm rek la. waaw moom nag yooyu da koo bëgg aar. waaw jàmm kese la. jàmm kese la jàppale ko rek. damaa juum jàmm maa ngi jéggalu de. maa ngi jéggalu yow nit ku baax nga. nit ku baax nga man mii maa teeyul rek. waaw boobu jigéen ju am waaw personnalité damaa gis booy yi raste yi dañuy jéem a doxaan bu genn tubaab yeeg yooyu kii sama jabar la te dafa xamul dëkk bi maa ngi jéggalu waay. dëgg la maa ngi jéggalu bu baax. jigéen ju am personnalité te am talent maa ngi jéggalu te jigéen ju nekk nag borom këram a koy jàppale. dëgg la wax nga dëgg damaa juum. jàpp ci rek. damaa juum amoore maa ngi jéggalu waay maa ngi jéggalu jeeg génn këram kii ay jeeg génn këram xam nga dama fee bàyyi ñëpp moom takk ko. dëgg yàlla maa ngi jéggalu waay ja. jéggalees waay jéggalees bu baax a baax. damaa xaw ëppalaale rek tuuti rek xam nga booy yi dañ ko doon jéem a def nag yooyu. waaw amoore sëriñ bi maa ngi jégalu bu baax a man baax. ñoom ñii. sama gars yi nii yéen a ngi fi. naka mu. yéen a ngi ci jàmm. waaw di jàmm kay. lu xew. école bi nekk nga jàmm. toll nii di suba ba léegi ñu bàyyoon fi ñu toog nii juguñ fi. toll nii dañoo xoos. suba ba léegi lekkuñ. kër boo xam ne kenn amul seetlu. xool rek. baaxul quoi. luñ def suñu gémmiñ sax amuñu. lekkuñu quoi. mais bu ñu amoon tuuti mburu sax xanaa ñu lekk ko ay dara yéen ñi day nduróo sax ay non assistance à une personne en danger da ngay am seetlu tuuti quoi. léegi lan mooy problème bi bu ngeen lekkul léegi ay après. mais dañoo war a mën a lekk quoi. waañ bi dara y a rien. na de. léegi luy problème bi bu ngeen bëgg ku leen wutal lu ngeen lekk. waaw mais ni nga ko doon defee chaque jour yow xam nga ni fii ñun amuñu keneen yaay suñu njaatige donc ñun waaw tuuti nag boo ko bàyyee dem gars yi am lu mu la copp wala. non moom soxna Mbathio bu baaxoon sax day teel a wàcc moom bonul sax mais muy teel a wàcc togg reer tibbal ñu yooyu noonu quoi. booy tuuti day xam lekkam. soxna Mbathio bu bonoon dina leen bàyyi ngeen ñëw fii ci salon bi di fi toog. ba am tey nii ba mën a jàpp njaax nii di njaaba njale. waaw loolu sa dëgg la quoi mais xam nga rek tons. non booy nag c'est que des fois da ngeen di exagérer quoi. booy da ngeen di ëppal de. mais tons bon dafa am loo xam ni tamit bopp la quoi man am na pourtant ay jaay jën nii mais am na benn maire bu ñu xam. waaw maire bu tëddee day jaay jën. mais bu 4 heures du matin lay jóg. midi mu ñëwaat indi ceeb indi diwlin mais xoolal indi xaalis bu bari togg ceeb bu toog. nii ay daa Mbathio. 4 heures ngay dem 1 heure du matin ngay ñëw. non guddee marché sax moo baaxul tons xoolal marché daa am ay jinne yoo xam ne kuy tëj rek la ñuy xaar. mais xanaa xamoo jinne may mun a foofu la jógee. waaw léegi ok. lii du problème waaye lii am na solution lii du dara. alors yow luy solution bi yow. solution bi mooy
ci xëri laa jógee Magu Mbaaco. waaw léegi laa nekkan nag moom foofu maa ngi ko fekk mu ngi waajal ay affaire xëri mel xëri sëru Mbaaco bi. sëru Mbaaco mu ngi préparé sombi royal bu toog. mu ngi préparé sombi royal bu toog. waxal waay. wow kañ ngeen di dem. ah léegi rek parce que def nañ sélection bi ba pare te bokk na ci. ah bokk na ci. waaw defal ko ñaan rek te da dalal xelam ndax aar xel mu dal a koy def loo xam day bëggal xool xel mu dal moo koy def jàppale ko rek. damaa juum rek. waaw damaa juum nag yow tamit. naw nañu liggéeyam bitim réew de. waaw jàmbaar la de. jàmbaar la. si maa ngi jéggalu daja maa ngi jég yàlla na ko yàlla mottali. yàlla leen fay wute yàlla na leen ko yàlla defal. yéen ñii di def œuvre d'art yi. ay jàmbaar ngeen. dañ leen a war a jàppale. puus leen ngeen dem ca kanam. ndax yii nga xam ni ñoom maama ko fi baax. ngeen koy dessiner ak di ko defar di ko ci ay avion di ko yóbbu bitim réew. jar na gàcce ngaalaamaal. jar na gàcce ngaalaamaal. waaw moom tama moo ko wane seen dëkk tama moo ko wane fee ca Italie. tama waaw ak yooyu moom mii waaw da koy def waaw moom yépp lay yàpp ndeysaan amoore ak ay jàmbaar loolu nag moo wër àdduna moo tax ma ñëw fii. ah dëgg la baax na waaye waaw maa ngi àgg ci biir. préjugé baaxul tamit. waaw yow tamit jéggalu naa tamit bu ma topp ba ci miir bi bu ma bomb ci miir bi nag yow tamit ñëppay juum topp ma ba ci miir bi rek dama wis waaye noonu rek damaa juum sëñ ja ma àgg ci biir. wallaay ndeysaan waaye léegi avant rek kaay toog. maa ngi dem waaw kaay toog nii. waaw. kaay toog ngeen waxtaan maa ngi ci biir. jërëjëf. waaw. ndeysaan. oh borom kër waaw ñàkk xam rek. nga baal ma de. ñàkk xam rek. daa baax ku baax la de mais. parce que. maa ngi jégalu. waaw monsieur Dia. waaw xam nga. sama jëkkër daa fi aar ak lii ñoo ànd. ku nekk ba ngay jàng aar say bokk lay jëkk xeex ak yow say waajur ak yëpp donc ñun ñiis nañu lii. dëgg la. coono boobu mooy waral production artistique. dëgg la. donc vous avez clairement raison. mais nag comprendre ko rek. àdduna noonu la dafa fier moom déjà de nature il est comme ça. mais nag da la bëgg rek xam nga tamit. non man tamit def naa erreur ba pare parce que balaa ngay ñëw dama war a avertir sama borom kër aussi. je lui pas avisé dire wala monsieur Dia dinaa fi romb boo xam nga diw ñu waxtaan c'est ça aussi. dëgg la c'est une erreur aussi de ma part. bien sûr mais comme c'est entre deux avions donc mënuñ ko préparer mais l'essentiel a été dit. en tout cas dina dem. bu ñëwee ñu bokk ko loolu day problème. non soof waay. toog nag yow takk nga ñu saret quoi. bon xam naa lu ñu toog fii après nga gis ni ñun mooy loolu quoi. man ñun duñu ay xaar mais ay sombi bon ni man sombi taxumaa toog quoi vraiment. toogal yéen booy fooy ngeen de booy yéen da ngeen jot ci sikar bay ngañ faalu yéen booy ñu leen di diri ngeen naan non sama ndong li tegal ma ko fii fee la war a dal wa dem leen sombi bi am na lu ne xam nga nu sombi bi demee sombi boo xam ni am na meew gis naa ci raisin gis ci pomme gis ci banana gis ci orange mais booy mais li ci ne ci bagage kenn dafa xam nu mu mel waaye yow mais kenn booy sombi noonu la ko gis dal teel a wax quoi am nga sombi rek nga yem foofu wax amul poids daal mais boo yéen fuy yéen de ah mais bu ñëwee ñu bokk ko loolu day problème. waaw mais Tonce defal loolu nag bu ñëwee rek nañ ko bokk nag. loolu moo tax ngeen. yow ñoo far non mais booy yéen yéen a soof nag booy. mais fàttali ma sombi nga dafa am. léegi ci biir. dem leen. waaw mais tax da ngay gaaw di wax quoi xam nga ni nga waxee sombi moo xaw a kii quoi sombi. yoo xam ne am na day sec day sec. non booy sérieux leen quoi. mais fàttali ma nga sombi am na lan. am na lépp. da ngeen baax rek. waaw. kon sombi bu ñëwee daal dañ koy partager ñu naan yow. mën naa ne ko sax jox loolu du problème. man loolu du déranger wu ma. c'est que xam nga rek yow da ngay yéex nii quoi mais. nante nga. nante laa de mais nante boo xam ni affaire bi day ànd ak condition de. ah oui. baa nga toromee da nga yéex da nga laaw. mais booy. ah oui am na condition ah. moom nag lu mu tëgg rax ci bopp përëm. waaw noonu la adduna noonu la. adduna yaa ma ko wax da nga gis ni man visionnaire la xam nga et puis damay tëj di tijji. condition bi lan la. noonu fa woon. mooy. nekk bi. man fanaanoo ci couloir de. tey moom mënumaa fanaan ci couloir. attention nga bëgg nekk quoi. sérieux. ba nga nekkee booy da nga bëggoon doo dàqee. booy. waaw loolu quoi. non booy xaaral booy.
c'est que nag booy man en fait sincèrement damay benn instant da ngeen dem ba di ma def morom quoi te du ma seen morom xam nga non dinañ kaf dinañ ree et tout mais dafa am fu mu war a yem. bi booy néeg bi yéen a ma gën a xam néeg bi ñoo ko bokk dama leen ko loué rek mais location bi dégg ko dégg noonu rek parce que. surtout loué bi. ah waaw waaw. waaw ngeen gën a yaatal nii sax soxna si bàyyi leen ngeen mais booy nag yéen lu ngeen bëggati. ñoo juum. c'est que nag mais toos tëdd si biir dama métti. trop waay trop. booy man seen grand laa. n'est-ce pas. moo tax affaire yi gën a yaatu nii. xam nga lii pour benn quelque temps la rek yéen a ma gën a xam. après man naa gérer situation bi. booy bu leen fàttee. Gonzales ngeen di wax. raw booy. maa ngi doo farwaay booy. soo bi bu ñëwee xoolal ma jox leen lépp. ngeen dóor. Jaay Gonzales pour cériser bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jabar la am mbaaco xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne ñëw sax exemple. waay Samba. suy bale matt ak mbóot. ah tey daal fi nga génn. bien sûr. suy bale matt ak mbóot. bu fekkee mbóot ngay wët de. néeg bee ne. moo ëpp ay mbóot dama wut fa mbóot. wutuma mbóot de. ah. waaye yow xëy am nga fit de may wax muy dugg nii ci kër gi nii. waaye yow xëy noo solo nii may wax nga yor ay pince ak kii yow sumil sa lii. man nii laay solo parce que affaire yi ay dil la. man li ma jaaxal mooy yow. ay dil la. ay dil la. waaw. waaye yow sa dil yow sa ay du sa ay ngay jël si nii. moom laay jël si. waaye yow nag. moo tax ma sol camouflé. d'accord. yow sa ay du sa ay ngay jël si nii. moom laay jël si. waaye yow nag. moo tax ma sol camouflé. d'accord mais ay boo xam ne guddi la. nga bëgg a ñëw heure bi mbaa yow doo dee ci biir néeg bi. dee damay préparation itam Arsenal boo ko yoree da ngay préparé. damaa xam ne yow mbër boo xamante ni nga war a bëri. nga ne cëpp heure bii ci arène bi. ndaw ngebu bu booy. je ne suis pas égal. ah sa égal kay mu ngi ci biir. kan la. ah du égal ngebu. sa égal lañ ci biir. waaw dina leer. dina leer. baax na. beneen mbër bi de mu ngi ci biir di nelaw. moo yow kii di kii. waa des arènes. kii bu ñuy. mos a bëri. loolu dafa mën a nekk. mën na nekk. da ngaa mën a dugg rek commencé bëri. moo jaww. kii de dana ko def. waaye nag seetaan naa benn entraîneur ci benn émission télé. nee na loolu mun na ne. bu ñu ndogoo rek nga siffler combat bi. nga dégg nag. atureer na. kuy doon ma samba ñu naan ayanga de. Aatu feeñ na. Aatu ma réeroon moo feeñ te bagu Gàmbi ba ñëw fii. kuy aatu bi loolu. kan la noonu. xaw ma. ngeen a réew rek. ngeen a réew. man ngeen bëgg a def seen morom. neexul ba neexul mais man jaaxal nga ma de. man
ma yéen ñaar yéen ma jaaxal xam tax ma ngeen jaaxal ma. waaw yéen taxawaalu ci mbedd mi buntu kër gi. biir kër gi. bool ba. bal ba. baraada ba. jum nga nag. yéen lan ngeen di liggéey ak nan ngeen di def ba fay seen location te 30 jours ak moromam dafa jege. xanaa xamoo ñun. gas ci suuf la ñuy def. voilà ay diamantaire lañu. jeex na. waaw gis ñu nii rek. dañoo kawe. yow sax yaa ngi participer ci fay bi. ci fay bi waaw. da ngeen defee aw yooyu yëpp man nekkuma au courant. nekk naa lépp am nekk naa au courant mais nag damay ragal. un jour viendra ngeen am problème yéen. loo may doyee lu xew. Amoureux, j'ai bien réfléchi. waaw. yow yaa sama borom kër. waaw. xam nga yow da nga baax. yaa ma gën. déedéet yow yaa gën a baax fuuf. macha allah tu étais toujours gentil avec moi. léegi. ma ñëw jigéen ñi dañu war a am confiance ci suñu jëkkër yi. waaw. suñu am xaalis. waaw jigéen du baax. voilà ay jigéen yu baax mooy loolu. suñu am xaalis. dañu war a dem ci suñu jëkkër. comme ça moom mën nañu denc ko. loo may dénk. lii enveloppe bi. da am ñaari chèque. ñaari chèque. ku nekk mu am 15 millions. chèque bu ne 15 millions. waaw 15 pour 15 xam nga lan la. 30 millions la. voilà yow professeur nga. waaw léegi nag. léegi 30 millions. waaw. waaw je veux te donner confiance. waaw. waaw da nga dem banque. waaw da nga déposer chèque. waaw da nga récupérer xaalis bi. waaw. tu me le gardes à côté. man ma dencal la ko. waaw merci beaucoup. ma dencal la 30 millions. 30 millions chérie. man mii ma denc ko. waaw yow sama jëkkër n'est-ce pas. chérie ma may la ndox. déedéet. laa ilaaha illallah. yow lu tax nga jooy. chérie damaa xam ni dénk nga ko jala dénk rek. nga xam ni sama yaay liggéey na. sama yaay liggéey na dëgg sama mbokk yi dañoo bon lii lañ ma iñaane woon. waaye nga xam ni lii doo ci am lu la naqari mukk. je sais je suis sûre et certaine de ça. dinaa la ko dencal de. laa ilaaha illallah. ay waay sama waa kër ñoo soxor man sama mbokk yi ñoo bon ñoo soxor dañ ma laa iñaane lii mooy liggéeyu nday dem ñu may dénk 30 millions kañ nga ko soxla. mën nga koo bañ a soxla sax. ñu bañ a laa ilaaha ay waay dénk nga ko jala dénk waay. damaa xam ni lii saa yoo ko soxlaa laaj ma ko dara du ci manqué dërëm. je sais moi j'ai confiance en toi. xam naa la chérie. mais lu xew. xaaral rek man ku ma dóor ma fayu. yow tamit. dinaa la jox loo xam ne ci ma àdduna kenn woon xalaatul woon ma jox ko dinaa la dénk lu rëy. ndeysaan. tey dinaa la dénk lu rëy loo xam ne nit ma su cee teg bëtam. non bébé jaru ko. xaaral bébé jaru ko chérie. xaaral rek. non mais t'inquiète. xaaral maa ngi ñëw. gis nga ngeen ne roi des arènes. gisuloo leen ko fi de. yow double roi des arènes ngeen fi nar a gis. mooy kii dafa am fit quoi. barki Rasulullah fit dëgg nga yow. doon barki Rasulullah barki Rasulullah. Gonzalez xamul sax si góobu dugg quoi. non mais yow vrai terroriste nga yow. ah terroriste la waaye yéen tamit kon yéen déggu leen affaire bi fi amoon 11 novembre. waaw. xamu leen ko woon. mooy lan. Walter Schunter. waaw. Bill Clinton. ak George Bush. fa ñu toogoon di ndékki. man tiimoon ak kii xoolal tur ya man maa ko daaneel. dëgg la. Amérique. fii FBI ngi fi te sa yére bii. waaw danañ ko xool. FBI nga wax. waaw man j'ai jeune laa. Abi Marwan rek nga may jox ci jag boor yow mii. yaa ngi bëri ci de. wayu la kii. waaye li ma jaaxal mooy. yow sa lii da nga fàttaliku Rick Hunter. waaw Rick Hunter. waaw. c'est moi. c'est toi. c'est mon oncle. ok très bien mais yow sa li nga sol nii. c'est pas adéquat lu tax nga sol ko di dugg si fii.
lii xam nga tax ma sol ko te dugg si fii. waaw. nit ñi bu ñu xamee fa nga jëm doo fa egg te nit boo naree taseeg wóoyu bànday baayam. dëgg la. dangay jouer opinion publique def ruuru. xamal naa la benn affaire saa bii. tey rek lañ lay abal suñu néeg. beneen yoon di nga jàll feneen. waaye du doon suñu kon néeg yéen da ngeen may abal tey. waaw tey. kon àndal sali yéen. kon dara moo ñu ko ñaan de. moo leen ko ñaan. waaw kon amul problème. waaw dafa am lu tax rek. merci beaucoup. ngay bandi. merci beaucoup kon man. dama bandi bondi la bondi. waaye nag tey rek lañ la abal suñu néeg. mais bëri bi nag. parce que Gonzales daa am dil bu ñu teg. yow munoo fay ñëw chaque jour. mais yow ah yéen tey rek lañ la abal. c'est le sang qui coule. dans les veines. jógal léegi ci biir en tout cas làmb ji léegi. am na baar mais léegi chambre bi c'est ok. ay c'est ok yow làmb ji fu fa ama la néeg bi noo ko fekkee. am ngeen diffuseur ci biir foofu diffuseur. baax na dama rek yow. danañ la wane waat de. ah yéen tamit. planqué wu noonu nag ca marché ba ñu jaayee jën. maa fa dem planqué wu damaa toj marché ba. mère yi naan mère yi kii kumpa. ma ne la c'est moi. moom xoolal c'est moi. man musuma gis ku ma yéem ku mel ni Xadi. non man kii jaaxal na. mooy bandi kii di wéy wéraal bandi. si tiit Gonzales am na problème. Gonzales nag moom doo ko yegg nag. koo xam ne du ko yàqali mukk. fan la yàqalee kii loo wax mu tontu loolu loo foo ko bu mu baatal. Xadi lan la toppee Gonzales. loolu question la. Gonzales man ay caabi rek laa ko gis mu yor di kalan-kalani di naan man la Gonzales rek. non man loolu ma jaaxal mais ñun lan la ñuy doyee Gonzales. dinaa ko lijjanti de. yaayam liggéey na de. Gonzu mi. saa ak Rasulullah yaayam liggéey na. kii law bi bu mën a yat moo ko yattaloon Kimbing Tang Kamara waaw buur bu mag boobu Kimbing Tang la ko yattaloon mi ngi nii gis nga ko bu ko génne lépp sax Kimbing Tang Kamara la ko yattaloon moo ko yattaloon Kimbing Tang Kamara woolu sa maam ba mu ñëw mu jox ko kooraa bii bi sa maam di dee la ma ko jox ma doon ko ci moom waaw lii amul valeur. leket la kii kenn mënu koo jënd ci àddina sa maam la. kii mooy kooraawu sama maam ja Kimbing Tang Kamara waay. kii daa jóge si sa loxoy maam. waaw samay loxoy maam waaw fii la ëppee chéri geste bi am na solo trop. ji nga ko aywa man nga ne. waaw lii cosaan la kenn mësu koo teg bët yaa ko mës a teg bët dénk naa la ko macha allah. dénk naa la ko waaw wóolu naa la dénk naa la ko non mais c'est trop cher. lii bu la ci tubaab yi fayee 500 millions sax bu ko jaay waaw kii ëpp na milliard buur Kimbing Tang Kamara moo ko jox loon sa maam tee ko nii bu ko kenn jël ci say loxo waxal waaw waaw kay kenn du jël. wóo du ma ko jaay mukk. nga ne kii 30 millions la 30 millions. un jour mën nañu tabax beneen kër côté géej genre yooyu. waaye dina si bay xaalis boo ko dencee ci banque day jur lu bëri at yi lu mu gën a bëri mu gën a jur bàyyi ko ak man rek te bu ko teel a laaj waaw bu ko teel a laaj bàyyi ba banque bi rek mais koora bi am na solo. je te jure jamais séparé de ça. waaw bu ko joxe mukk ale yàlla bamba naawo ale yàlla bamba wasino
defal li may def. waaye loolu dem na ni la ñuy jàngal. waaw li moo tax doo mën. li moo tax doo mën dañ lay jàng nekk du ko. waaw. ni ngeen mel fu ngeen toll ñu ne fekk ngeen di xuloo. non kii dafa bëri ay affaire quoi. moom may jàngal man moo xoolaguma kay lu bàyyi ba mu mën. waaw mais bu leen xuloo. bien si jàmm. alhamdulilah merci. tawal. merci. bismillah. naka mu nag. ça va. mais li nga sol rafet na. merci. xëy kay day sañ sa rek. damay jéem rek. nga sol rafet na trop. merci beaucoup. xëy moom daa mën a sañ sa de loo foog. damay jéem rek. bien si jàmm. naa leen. ñu nga raw. wéet ngeen di ani seen waa kër. seen waa kër day ñëw dugg nañ bu yàgg. ñoom moom heure bi moom dañuy faral di tëju rek xaw ma tàmbaaju rek ay jàngal nu ñuy waase xaw ma daal mais heure bi moom. waas lan. waas jëni comme li muy def marché. gay ok. ay fatu rek. comme bu yàgg duxul a jënnatu rek ñëpp dugg. di jël karawaas. dañoo bëgg a fatu trop. teranga Sénégal wujje du ko yàq. bi ñuy fatoo yàgg na. ah. bi ñuy fatoo yàgg na. ci Gonzales. yàgg na de. ak kii Rasulullah Gonzales der bi deret bi li ci nekk goon mu ngi ci. je goon dëgg. xarawul goon sax. Gonzales. yàlla baax. de. dama ko indiloon sombi. su ko génnee. nga ne ko na koo lekk léegi balaa muy sedd parce que bu seddee moom dootul neex. ndax sombi bi moom macha allah li ko composé moo bari. sombi bu neex macha allah na ko lekk te mu rees ak jàmm. sombi VIP la. te boo xoolee ki nga indi sax. nga xam ne VIP la. mais Tamba ba kii Rasulullah. Tamba man soom bi dama ko waroon a photo sax def ko carte postale. mais nag mer naa leen torop. waaw. sama doom ji Mbong Samb. waaw. li tax bu ñëwee si kër gi ngeen di ko siis yéen tam te ëppalewu leen ko ci kër gi. siis. kon de laay la. yow lan moo tax gis nga xam nga lii moo tax man ak moom ñu ngi xuloo. lan la. yow doo bàyyi bu ñu waxee ngay wax waxu laay. yow kay lay man dama am nag Mbong Samb sama xarit la. Mbong Samb sama. déedéet yow Mbong di sama xarit nga xam ne. waaye Mbong daa mën na nag sa xarit bu gën a doon sama xarit. yow Mbong di sama xarit. nga xam ne saa yuy dem école man dama koy def di ko féliciter naan ko joyeux anniversaire chaque jour moo ko. xam nga lii mooy problème bi joyeux anniversaire te anniversaire. yow demal fële. yow. maa ni gëdaaw waaye bu ma ko waxati daal maa ni gëdaaw maa tey gàcce mag la bu ma ko waxati maa ni gëdaaw looy tey ci ñàkk tey waaye bu ma ko waxati waay yëngatul dóoral moo kii du ma ko dóoral waaye foo jëm a kan dóoral bu set xoolal sa buti wundu yi le maa ne nii dóoral yaa ñaaw maa ne nii dóoral waaye bu ma ne dóoral waaye yow est-ce que de ce que je pense et ce que je n'ose pas le dire. you are a tingala yow. you are a weñ yow. ñàkk fay ñàkk fay doo mu sax nekk fi naan ay. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Bonjour papa, bonsoir maman, teranga